yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci saar bii di al ankabut wa inna ad-daara al-aaxirata la hiya al-xayawaan dundu al axira mooy dëgg dund law kaanu yaclamuun ay suñu ko xamoon falaa taxurrannakum al-xayaatu ad-dunya bu leen bàyyi dundu àddina di leen nax mag yu baax yi ñu jiitu ñoo ngi ñuy xamal ne ñi doon néewal dee di bañ sax ku ci wax ñooñu ñetti feebar yii moo leen dal tayal ci seen jàmm yàlla yéexal seen jéggalu ci yàlla ak ñàkk doylu ci li leen yàlla jox ñetti feebar yi nag mi ngi laal ñi nga xam ne duñu fàttaliku léeg-léeg dee lu tax loolu ndaxte ñoom duñu xalaat ci dee ak meloom suñu tooñee duñu xalaate rëccu ñoo ngi tayal ci seeni jaamu yàlla te duñu doylu mukk ci li leen yàlla jox ci wet gi am na ñoo xam ne ñoo ngi xalaat dee ndax leer na leen ni bis dina ñëw dinañ fi jóge leer na leen ni yàlla mën na leen fi jëlee saa su ka neexee loolu nag tax na ba saa su ne ñoo ngi góorgóorlu ci def lu baax ak di tënku ci digle suñu boroom amuñu benn sikki sàkka bésu pénc dina ñëw ba tax na ñoo ngi koy waajal ci anam yim gën a baaxee saa bu ñu wàccee yoon ñoo ngi gaawantuwaat ci delluwaat ci seen boroom ngir jégalu ko ñoo ngi sant ci leen yàlla baaxee ndax leer na leen ni lu am gën a bari àtte ba di gën a gudd bésu pénc sama mbokk yi benn ci jumtukaay yi lay mën a jàppale ngir waajal bu baax bésu pénc mooy di farataal saraxe lu bari sadaqa ndax saraxe ak dee seen diggante dafa jege lool sax te yàlla suñu boroom mu ngi ñu koy wax ci laaya 10 ci saar bii di al munafiquun wa anfiquu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-mawt dee leen génnee ci liñ leen jox balaa dee di ñëw ci kenn ci yéen amul fenn nag fu yàlla ne nañu joxe liñ am lépp waaye daf ñuy ñaax ci ñuy bokk ci lim ñu jox moom ci boppam fa yaquula rabbi lawlaa axartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akun min alsaalihin yàlla borom bi ay soo ma mënoon may ab ba ma mën a di saraxe ndax ma bokk ci nit ñu baax yi waaye de yàlla du jox ab ruux boo xam ne waxtoom dafa jot te yàlla moo leen gën a xam bu baax li ngeen di def waaye yàlla nee na benn dellu ginnaaw du mën a am